bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy jiite daayira Ansaari Diin al Islami, nuyu ki nga xam ne mooy almudirul am li muassasatil Azhar Cheikh Saliou, nuyu al-amin Cheikh Abdourahmane Lo, nuyu mboolem jàngalekat yi fi nekk ak kilifa yi fi nekk ak délégation yi nga xam ne yépp ñoo fi ñëw, rawatina suñu bokk saako bi jógee Banjul ak délégation boobu. di fekkente ne bi Hizbut Azhar mi ngi fi tamit ñu ngi leen di nuyu, wala ñi nga xam ne ñoo fi représenté jàngalekat azartis yi nga xam ne al Mauritanie yoon lañu, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu kilifa yi fi teew, di nuyu tamit xale yi muy dong yi ñu góor ak jigéen ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo leen yor ak mudara yi nga xam ne ñooy kilifa yi barab yi. ni ngeen ko waxee, ñun ci arab la ñuy jàngee, moo tax léeg-léeg ñu gis ñuy def discours di ko wax ci arab, waaye waxee wuñ ko sax ndaxte dañ ko war a wax noonu rek. kon bu ngeen ko wax ko nii nga xam ne ñëpp koy dégg, defe naa ne loolu rek di wax moom dégg rek ci am solo, kon ñu ngi leen bala wax ci loolu. di am mbégte tamit yàlla, sant yàlla bu baax mi nu may nu fekkee jotaay bii nga xam ne defe naa ne bii ginnaaw bu sëñ Mourtala demee ak léegi mooy fukkeel ak juróom-ñeent, war a tolloo ak yéen ba ngeen ko tàmbalee léegi ci kanamam mu jógee fanweeri at. ba jotaay bi nag ak mbooloo mi liñ ko tuddee mooy daayira wala rabita, ak lu mu ci mën di doon rek li ci topp moo am solo, muy Ansaaru Diin. loolu tamit moom ngeen doxee, ndax li ñu xam ci aada ci daayira nga xam ne moom la ko ñëpp xamee ci jamono, mooy mbooloo moo xam ne kenn leen sos ngir loo xam ne boppam la, moo xam dafa bëgg mbooloo mu ko topp, ñu xam ne am na mbooloo, bu ca noppee boole ci it ñu am luñ seq ak moom, muy loo xam ne alal lay doon, matériel lay doon. loolu moo gën a siiw ci daayira. wante daayira bi nga xam ne nag moo tax ñun ñu xam ko, li ko li mu wund mooy bi nga xam ne dafay indi diine, indi li nga xam ne moo tax nit war a nekk nit, indi li nga xam ne tamit moo tax nit war a ànd. kon mboolem màndarga yi nga xam ne moo war a tax ànd, muy yàlla ak defar nit ak gindi nit te xooloo ci sa bopp, defe naa mooy daayira Ansaar Diin. loolu moo taxoon sëñ Mourtala nangu ko. boobaak léegi tamit defe naa ña fa nekkoon ay mag lañu léegi. kon waxtu wu ne gàncax booy ji, te waxtu wu ne soo demee ba góob mu jedduwaatal boppam, doo jiwaat, kooku dafa fekk jiwu woo dafa barkeel, dafa fekk kiy saxalit mooy sunu borom it nangu gàncax googu, nangu meññam boobu. kon loolu moo feeñ ci lii. mu mel ne kon
dafa war a nekk lu bind bu jàngale ñu xam ne lépp loo xam ne dafa sosu ci diine dañu ko daan tuddee biddaa waaye yonent bi nag leeroon na ne bidda bu baax man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha kon lii dafa nekk loo xam ne dafa firndeel i'tisaam ak ànd ak tasabbut ak tarabut ak lépp loo xam ne dafa dëppoo ak diine kon danañ sant yàlla sant leen yàlla bi nga xamee ne bokku leen ci ñi nga xam ne dañ koy sof ngir mbooloo wala dañ koy sof ngir alal wala ku leen dajaleel alal ndax def naa ne daayira bu mel nii bariwul daayira boo xam ne ñëpp ay jàngkat lañ ak jàngalekat di boroom xam-xam ak ku bëgg xam-xam defe naa boobu daayira bu fekkoon ne loolu lañu tudde daayira ku bëgg a defaru ak ku defaru ak kuy defaree loolu kon dafa nekk loo xam ne dafa firndeel ne diine lépp lu ci nit def te jaar ko fa mu ko war a jaare résultat ba dafay leer kon fu mu jàdd rek nit ki moo ko jàddal loolu itam ñu gis ko ci doxin yi ñu ngi gën bu baax seen kilifa yi tàmbale ko ci Cheikh Mbacké Kane ak sëñ Moussa bi doon def seen discours bi ñu gis ne li nga xam ne moom la gën a firndeel mooy dafa ñoŋal daf na ñoŋal li mu gën a yitteel muy sunu diine ndax li tax mu gën a wóor mooy daayira boo xam ne ni ma ko waxee la ñi ko sos mooy ñu xam ak ñuy xamlu ak ñu bëgg a xam loolu kese mënu mën a dimbale ci li nga xam ne moom la ñu am alal waxala ñi nga xam ne moom la ñu am gi xëy na lu ci ëpp nu fàggu doon ko suñu bopp dafa am lu ko firndeel ndax wax ngeen ko léegi ne ngeen daayira bi ñëpp a ci bokk kër yi diine yëpp a ci bokk mooy tijaani muridi xaajiri nga xam ne yéen loolu xam ngeen ne aw tur rek la waaye bëgg-bëgg yi bërki dem rek maa ngi wax ne Sëñ Tuubaa honnêteté bi mu am dafa bari dafa jafe bu njëkk bi mooy honnêteté intellectuelle bi may wax ne lu muy wax Masaalikul Jinaan fii jamais ma par rapport day may wax ne boo ko jàngee jàng téere yi mu jëlee ay référence am bala nga ci am lu dajal li ko sëñ bi ak daje da nga sonn lool te du la leere noonu sax kon ki def loolu nga xam ne bu ko neexoon beroon loolu ni maa bind sama téere kenn du ko wax dara parce que xam-xam moom dañ koy joxlante rek kon it dañuy wax ne dafa gëstu rek bind waaye dafa indi lu gën a leer gën a gàtt gën a yomb ba noppi wax na ci ñooñu la ko jëlee boobu honnêteté ne damay wax ne néew na suñ sox léegi suñ jamono bi suñ jamono léegi bari na ñuy tudd ay boromi xam-xam mais du ñu ay intellectuel parce que intellectuel mooy ki nga xam ne dafa jàng mën a génne ca lam jàng lu muy jàngale ba noppi fa mu ko jëlee lu mu ca jëlee lu mu tuuti tuuti dana ko wax fa mu ko jëlee loolu moom la ñu tuddee intellectuel mais du jàng rek xam-xam beneen bi ci des moom ngeen junj léegi wax nañ këri diine yépp a ngi nekk muy honnêteté spirituelle ba tey kooku tamit bariwul luñ ko gis ndax yàlla xëy na fukk lu wér leen yoon mu réetale xabarat lay wala sabab añu tamaay ila jiwaani bañ tubaab masaa yi ko sëy dina jël nga xam ne loolu ñoom ñëpp ay nit yàlla lañ sëñ Tuubaa jóg moom itam wuute yàlla ba am lu ko lim ko jox mais loolu lépp teewul mu wane ne ñoom ñëpp kat nangu dañ mu seen nangu nañ mu nekk ci seen kanam te du ko yàqal la mu am dara honnêteté boobu tamit bu gën a yëpp bu gën a jafe la nga xam ne kon lii lépp dafay wan taarix dafa mel ne daay man yooyu dama sax dafay répété wu lu tax lii am firnde ji ñëw ko fii ci Daarul Alim bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko sañ tudde ko Daarul Alim jox ko seen Daaru
lu tax firnde jooju nga xam ne moo wane loolu nga xam ne kër diine yépp fi nekk tey kenn xam ne ko sa morom te loolu moo taxoon ñooñu jublu woon di xat-xatloo di wuti taalibe di leen informatiser nga xam ne da ngay jàpp ne da nga am marchandise wala da nga am nangam da nga am loo xam ne yaa ko moom ñooñu tolluñu woon loolu moo tax tout le temps damay wax ne ñooñu xamoon nañ lan mooy responsabilité waaye teewul yàlla moom waxtu wu ne moom yàlla la rek lii dafa am lu mu firndeel mooy loolu nga xam ne moo ñu jaaxaloon nga xam ne kenn ku ne dafay defe ne la nga am yow rek yaa ko am léeg-léeg sax ñu may la ci dara nga far kala ko mayoon nga bëgg caa nga bëggoon nangu ci moom. maa ngi jóg benn bis ñuy wax ne da ngay defal nit ba mujj far mu wëlbati ko wane ne loola ko defaloo ko moo ko moom te yow sax yow daf la caa war a génne far loolu dafa am benn naar bu ñuy nettali dafa ñëwoon ci kër Tërloor Anta Mbaxal xëy xamul ne dafa nekkoon ci kilifay buur yi mais dafa xamee woon baax lool yaatu lool am benn bu ma sànni añ lekk waxtu lekk jot dafay taaj rek ndab yi fu mu jot moom itam sukk la yàlla def nag mu sukk nag sukk fa ak benn naar bi da ko doon yàlla da ko doon ñax da ko doon sàkk si ndimbal rek bi mu ñëwee mu dend naar bi di ko bokk rek xatal ko lool fu mu bëgg a tibb mu tibb fa jël fépp fa sonal ko lool bi ñu noppee mu ne nag day laaj borom kër gi ndax daf ko doon laaj ndimbal ñu ne ko mooy kii mu ne kan mu ne ki nga dend lool mu ne nag kon moom amul problème ci jàll biñ ko waxee mu daal di jóg def ko la ko war a joxam lépp defal ko mu ne nga gis ne loolu kon ndegam day am ci ñoo xam ne adduna rek la astu nit yàlla léegi lañ gis fu ne nit wuti fa sa moment wut mbooloo mu la topp nga jaare ko ci sëñ Touba looy def rek moom nga koy jaare booy wut mbooloo booy wut xaalis booy wut jaay booy jënd lépp looy def te bëgg loola feeñ wala nga am ca la la bëgg da nga koy jël moom teg ko ci sa kanam mu ne pat rek mu mel ne kon loolu lépp teewul yàlla di xam kon tamit suñu demee ba jamono boo xam ne li leen taxoon a jóg dafa dem ba ñi ko xam-xam nañ ko waaye ñi ko xamul day mel na moom bëgg a ëpp ñu gis ne daayira lu bari ñu koy defee dañuy defe ne dajale ay nit rek la ñu toog sa kanam jël xaalis jox la nit yoo xam ne tamit xëy na jàpp nga ne ñoom xamuñu dara nit ñoo xam ne tamit daayira mooy genn kër rek lay doon wala ñaari kër ñooy dajaloo ñu dem ba lépp yéen ñëpp ngeen fexe ba lépp daje fi bokk diine bi ay kër yeneen ngeen di ay jàngkat ak ñi leen di jàngal mais loolu lu matu yéemu la ñu bañ a xam ne lépp lu yàlla def nga di ko gis wala lu am ci adduna bi mu niirul lu metti yow nga di ca xool diine boo ko ca gisutin mu ñor rek da nga gis loo xam ne da nga ca gis diine te na nga ko bëggee la amee kon dama jàpp ne mooy diine kon ngeen xam ne lii moo tax ñu jóg kon nag pour mu bañ a gudd li ci des mooy yéen ñi nga xam ne li leen dajale mooy jàng xam ak xamam ngeen di ko def fii ci Al Azhar waaw Moussa wax na ko wax ngeen ko xam ngeen li leen tax a jóg mooy établissement boo xam ne sëñ Mourtada moo ko samp 1974 boobu yàgg na lool te loolu du ñu daj di wax ni yombul woon ndax tey la ku ne di ubbi ku ne di wax waaye jamono boobu boo ci duggee ba dugg ci itam am na koo xam ne fa ngay yem ndax am na ñoo xam ne sax bañuñu mais dañoo xamul te itam bu ñu daan dem ci àll bi danañ xam ne nit ñi am na lu ñu xam ndax boo leen masaan wax ne damay ubbi école arabe boo wutul sax da nga bala nga faa jógee da nga am problème ñun biñ ko xamee di topp àll bi dama ne leen léegi buñ waxante loolu nañuy wax ndigalul sëñ bi rek boo ko defee ci dëkk yi boo demee
nga dem Bawol nga dem Kajoor nga dem mbaa foo mën a dem ci àdduna boo waxee loolu dañ naan kan mooy sëriñ bi buñ la waxee ni sëriñ bi doomi sëriñ Tuubaa la nga xam ne kon caaxaan nekkatul foofu doo laaj sax lan la digle bala nga ko laaj ko dañ lay wax li ñu bëgg bu bare ci saa si nga xam ne kon nit ñi amoon nañ seen dégg bopp ndax dégg bala nga koy def da ngay xam bala ngay wuyu da ngay dégg kon ñu mel ne kon loolu lépp bu amee ñu dem ba jamono boobu ñu bari doon xamuñu sax lu xewoon ñu jàng bii ñu dem ba egsi fii ñu jàng ñu ko junjee léegi di am ay diplôme nga xam ne arab yi loolu rek lañ ko kon dama doon wax ne réewu arab yi liñ ci doon yóbbu ci ay nit ñàkk pexe rek la doon waaye ñun lañ ñu doon formé mooy ay sëñ daara nag bu ma ko waxee bu tëgg ci baat bi dama ko doyale waaye mooy ni ñu ko firee rek kuy waaraate kuy jàngale loolu mooy sëñ daara te amul benn réewu arab boo xam ne ñun daara ñu yóbbu ay étudiants te loolu la ñuy formé ay sëñ daara lañ ñu doon formé ku ci am leneen loo ci bëgg a dolli yaa foo ko jaarale bu ko defee loolu bu ñëwee fii tamit au lieu ñoom it ñu jëm caa dolli dara dañuy fa bëgg a yem ca loolu yi nekk jafe-jafe nga xam ne kon léegi yow loolu boo demee ba dem ba xam ne suñu jamono bii nga xam ne fii lañ toll lépp dafa yokk xalaat dafa yokk technologie bi am lépp mën a feeñ nga mën a am lu ne kon suñu bàyyee suñu xale yi mais bala ñuy def loolu nañ boole loolu nañ xam seen diine man laa waar man laa jàngal seen diine waaye nag ñu dem te nga xam ne jàppoon na ne kooku warul xam loolu nga dàq wala nekk ingénieur nekk médecin nekk agronome li lañ doon nekk lépp nga nekk ko loolu kon dafa mel ne ñun liñ doon xaar lépp mooy loo xam ne ñun noo ko dàq ñu nga xam ne loolu moo tax yéen xale yi ni mu ko waxee yéen leen ëpp chance yi fi nekk lépp ndax ñu ci bari jàng nañ seen dund li ci ëpp ci loolu lañ ko def kon loolu mooy loolu nga xam ne moo tax sëñ Mourtalla sosoon bi ñu demee itam ñu gis ne suñ continuer ci loolu tamit baax na waaye nañ fexe ba xale yi bokk ci nit ñi ñëpp kon loolu moo taxoon ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba bi fii bu toll itam ñu xam ne gis ne fii lañ ko sosee amul benn université ci Sénégal boo xam ne état Sénégal bokk bu ñu xam boo xam ne mos naa nangu université bu islam boo xam ne diine lay jàngale boo xam ne bii la ci njëkk a nangu te li tax mu nangu ko dañ ko waxanteeg moom wan ko lu ko jar kon képp ku ci am lu mel nii tamit fii rek la ko mën a jël mais mënoo ko sax parce que état la te waxuñu ko sax pour def wax dara ngeen waaye dañoo bëgg ngeen xam ne mbir mi nu mu mën a doon yéen fu ngeen bëgg a àgg rek nañ ngeen ko àgg kon suñu demee ba am ay faculté yu bari gis état bi nangu ko ngeen gis ne fi ñu toll moo taxoon tey jii sax ñuy woote ñi nga xam ne yëpp dañoo am ay licence doon waxtaan ak ñoom suñu waxtaanu biir lañ ca waxtaane moom xam nañ ko mooy ñu am licence nga xam ne ay littéraire la ñu am wala scientifique science ñoom lañ doon dajale ko ñi nga xam ne am nañ ko boobaak léegi bii mooy ñaar am nañ boobaak léegi juróom-benn at la wala ëpp na ko ndax foofu bi mu mujj bi nga xam ne mooy promotion bii nga xam ne moo jàll ñu ko doon tëkkal kon loolu lépp lu muy wane mooy ngeen xam ne yéen lépp lu ngeen doon soxla ci seen dund seen jàng double ngeen parce que am ngeen seen diine waaye am ngeen li nga xam ne tamit mooy lu ñuy tuddee àdduna bu fekkee am nañu xàjjale ñaar kon lii nga xam ne moom ngeen am def ko daayira boole ci indiwaat lépp beesu mooy daayira yi itam beesal ngeen ko mooy beesal ngeen li ñu doon wax ne yéen ay arabisant rek ngeen xamul leen la lu diine beesalal ngeen li ñu tudd daayira nga xam ne dañoo jàpp ne mooy nga dajale ay nit rek laaj leen xaalis ku ci indi sa enveloppe ñu ran indil la ko nga def na loolu rek mooy wax ji ngeen fexe ba am ay nit yoo xam ne kenn mënu cee ndax kenn parce que yéen ñi kenn mënu leen koy wax ci yéen sa nga defar naa xam ñu wax te loolu boo ko defee ba nag nag wëlbati bu ne ah liñ fi fekkoon kat day loo xam ne nañ ko teg ci cadre boo xam ne day nekk cadre wu dimbalante ngir yàlla kon daayira bi ak taawun al birri wat taqwa kon fi ni ngeen lépp loo xam ne rek dafa nekkoon lu lënd bu fekkee ñiy déglu xam nañ ko mooy firi ngeen daayira firi ngeen ne jàng bi ñu leen doon askan ne da ngeen ko war a def te da ngeen war a nekk ci daara ja yéen da ngeen nekk ci daara ja ba noppi nekk ci nit ko keneen ki tamit ci bureau kon loolu lépp yàlla def na ñu def ko te lépp nag ñu ngi ñaanal sëñ Mourtalla yàlla doole ko leer nun ñii tamit dañ cee yàgg du loo xam ne dañoo ci tëb rek nekk te suñu dund loolu rek lañ jàpp ne moom lañ ko war a def
li ñu réalisé yëpp ñun wóor nañu ne boo gisee du ñu laaj nit ne ko indi ci ñaari dërëm yooyu ci bokk boo gisee duñ ci sasaate duñ ci def dara dañoo xam ne mbirum yàlla bu fekkee la nga ci nekk lu wér la ci yow dañuy toog ba mu jël ñu ne lu tax tabax yi ñuy tabax ñu sax mbaadu daa am lu gudd parce que denc loo xaalis boobu garde boobu waaye lépp loo ci sumb loo ci tàmbali rek danaa egg fan ko bëggee loo ci sonal nit ndax nit bu fekkee da nga koy def te kenn forcé wu defe naa naka war a nekk ci rek kon la ca fekk te sëñ noonu lañ doon doxee kon ngeen góorgóorlu bu baax ngeen góorgóorlu jaar xam ne léegi soxlaatu leen dara kenn état bi fi nekk yaakaar naa ne ni ñu ko junj léegi danañ am chance su mën a noppalu ci lu bari ndax lii ñu nekk li ñun jàpp nañ ne mën naa dimbale lu bari ndax mën ngaa jël nit koo xam ne dina am qualité yu baax am compétence bu nag am comportement bu baax te loolu moo mën a développé am réew jàng kese diplôme kese mënul tax nit ki avance parce que foog nga am comportement bu baax foog nga am diine foog nga am doxalin ay valeur nga xam ko bu baax loolu nag jàpp nañu ne fii loolu mooy pépinière bi fi xam ne fi lay liggéey kon yéen ñi nga xam ne ñu ne xale yii te gis naa xale yi surtout xale yu jigéen yi ngeen gën a góorgóorlu bu baax ndax lii dana am yaakaar loolu nit loolu ko xam ku yaakaar dara ci kanam ndax xam moom yàlla moo ko def léegi bu fekkente ne gis nga ay ndaw ak fi jamono toll muy ndaw yu góor di ndaw yu jigéen ngeen gis ñun ñëpp ngay jublu njàng mi te kenn te ñeen ñi ma jox résultat yi ñuy jox nga xam ne mooy seen directeur ñoom la joxe ak suñu leen di encadré lépp dañuy gis xale boo xam ne ca jamono yu yàgg yi bala moo nekk di am baccalauréat day nekk mag nga xam ne kii mooy demal boppam moom ñu daan demal seen bopp boobu mais ma gis xale yoo xam ne ñu ndaw nañu ko noppi di am baccalauréat xam ne tey ci enseignement supérieur mën nañ ci dugg nga xam ne ak diggante bu tuuti danañ nekk ay cadre yoo xam ne day fekk seen jikko defaru seen compétence seen xam-xam defaru mais loolu dafa mel ne moo am na am yaakaar ci réew kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy état bi ñi fi nekk ñu bàyyi xel ñi nga xam ne mooy ñu mel nii ndax kat ñu mel ni yaakaar naa ne bu ngeen te gëstu nag waaw damay ñaan état aussi na defal boppam ay enquête na jógal boppam xool ndaxte am na loo xam ne boo ko dee wax sax mën naa am sax du am lu ko ci mais jóg leen ngeen wër ngeen yab am ngeen ay gëstukat am ngeen ay inspecteur am ngeen yoo xam ne ay expert lañu ñu dem ci barab yëpp xool la fa nekk muy njàng mu ndaw bi muy njàng mu mag muy li nga xam ne mooy comportement ak réalisation loolu du ci baax ndax lu ci nekk boo ko deful day mujj rek da ngay ñun sax li ñuy def soxla wuñ ko soxla yàlla rek am na te yàlla am na ci ko rafet ak ki ñu ko jaarale muy sëñ bi waa am nañu baax kon nag ñi ngi leen di xamal ne daal fii bu soobee yàlla dañ leen formel ay cadre ñoo xam ne danañ am seen xam seen valeur xam seen i diine xam seen àdduna te defe naa ne loolu tamit résultat bi ngeen wane ak li ngeen di wax ci résultat yi ci am ak ñi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci barabu liggéeyukaay yi bépp barabu liggéeyukaay boo xam ne am nañu produit fii moo xam ci écart bi wala ci alasa gis nañ ne jafe nekk ba ci dem la benn professeur ci Ndar boo xam ne ca université bu Gaston Berger nekk moom moo wax ne 75 comme 80% ci ay inspecteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay ci Sénégal ci Azhar la ñuy jóg mais loolu kon lan moo des kon mu mel ne publicité bi moom jaru ko waaye nag nañ ñuy dimbali tamit nag bu ñu kenn jéem a bu ñu xalaat daal parce que tamit day du dara sax ndax amul problème nañu honnêteté dafa yombul nag parce que kooku niveau intellectuel la mais parce que ci xol lay nekk ci xel lay nekk ci mentalité lay nekk yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel yéen nekk leen ci li ngeen nekk te muy dëgg rek te ñu dugg kon ñu ngi gërëm jàngalekat yi bu baax xam nañ ne jàngalekat bii nii yéen ñi fi nekk moo xam ñu nekk ay professeur ci université wala al Azhar xam nañ ne xaalis bàyyi leen parce que barab bi du wutukaayu xaalis ku fi nekk ku ne da ngay mun mais nag da ngeen di xam ne itam yàlla moo leen tànn bu leen wut seen intérêt parce que loolu du tax a jóg parce que mission jàngale du ñëpp ko mën dafa am ñoo xam ne ñoom la ko yàlla féetee te la ci gën a mooy matériel nga gën koo féete nga teg ci sa ginnaaw nga jàpp ne xaalis jumtukaay la rek waaye du jëmukaay saa boo ko defee jëmukaay nag nga xam ne lépp looy def damay wax ne diine dafa doon wax ne diine mais conviction la mais du calcul
lépp loo xam ne da ngay def pour calculer te nga jëwale ko ci lu baax du sotti da ngay dem rek bu mujj doo xamante fu mu mujj ndax jëf yi du loolu te yàlla ñu xam ne yàlla la te yàlla dara mënu ko ëmb loolu laa doon wax léegi kon lépp lu nit ki nekk te muy dëgg ci yow rek na ca nekk te bu ko rax saa boo ko doxal nag yàlla mooy nekk moo la koy jël kon ñi ngi gërëm jàngalekat yëpp di la ñaanal yàlla di gërëm ñu jàngalekat yu góor yi ak yu jigéen yi xam nañ coono yi ngeen di daj xam nañ li ngeen di jànkoonteel seen mudir yi nga xam ne ñoo leen encadré tamit gis nañ ko wax nga ko léegi dañuy nekk ci njàngama ba wàcc jël di encadré xale yi di leen loolu lépp mission la du loo xam ne da ngeen ko mën a bañ a ñàkk def te loolu mooy avenir suñu réew xaw ma de kañ lay doon waaye wóor na ma ne lii de mooy mën a yóbbu réew mi ci kanam te bu ci kanamee ñëpp danañ ko gisal seen bopp kon ñu ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal ngeen yàlla teg leen ci yoonu jàmm guddi na xëy na wax ngeen ne bi muy ngeen di ñëw dafa jafe woon ak problème mu ndox ci tax ngeen yeex a jëfandikukaay waaye loolu lépp ñu ngi ñaan yàlla ñun ñu am suñuy forage ak yëpp fii parce que fii ak fële ñu def ne ci yoonu aéroport autoroute bi xalaat nañ fi lu bari xalaat nañ fi yoo xam ne lépp te yaakaar nañ ne yàlla dana ñu ci dimbali bu ko defee ngeen fexe rek muñ bu ngeen ñëwee mar leen bu ngeen ne xiif leen lu ngeen mën leen def leen ko rek mais fexe nañ ba egg fa ngeen jëm rek parce que li am lu baax lépp mën su ko def ci am na nga nekk kon ñi ngi gërëm seen waajur yi nga xam ne ñooy waajure xale yi ndax xam nañ ne kat lii ñu di ko gis ay xale yu ndaw xale yu góor yu jigéen ñu bàyyi leen ñu dugg ci oto ñëw dem fu sori ak te nekk ci loo xam ne ñëpp dañ ci sawar doo ci gis kenn ba jàpp ne kii mber na wala tayal na mais loolu waajur yi ñoo ko def kon waajur yooyu tam yàlla nañ yàlla sàmm kon boo dem ku fi ñëw di xale yi góor ñuy organiser ak kilifa yi yëpp yàlla na leen yàlla sàmm ngeen dellu ci jàmm yàlla defal ngeen fekkewaat ko ba déwén lépp yàlla defal la ko ni ngeen ko bëgg jàngkat yi ak yëpp ngeen yàlla faj aju yëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant nga xam ne so di ñaan yàlla delloo si waat leen ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh